en direct dama koy camoufler rek. léegi dañuy ñëw ci beneen cas muy lii nga xamante ni wax dëgg yàlla nag mooy Fanta Mboup lan moo ko boole ci coow lii parce que coow li ay nit a ngi ciy bokk rek moo tax ma ne coow li police lay mujjee parce que nit ñaa ngi ciy bokk rek coow li ba tey mooy propagé wu coow audio wu Sidi Diop boobu ba tey coow li mooy dox di dox bébé Eva ñëw bokk ci keneen bokk ci léegi gis nañ ci Fanta Mboup lan moo ci yoonam ci coow li. waaw foofu bala ma faa dugg sax dama koy nuyuwaat moom Fanta Mboup jaal Mboup ak jaal Thiam jaal ma ca ay jaal ma neex maa woo macha allah lii ma def moo ma ko jox sukkar koor Fanta Mboup moom Mame Ndiaye Savon mënuma leen a fay benn yoon parce que dañ ma leen tiitaroo ñoom ñu may sagoo maa ngi leen di ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér-gi-yaram nag ak yàlla musal leen ci cat xel yi bàyyi leen fi di nuyuwaale Ndiaye ma siré bu baax sama doom borom yëmbal mais problème boobu kii Bamba li ma diñ fi dégg léegi ci affaire audio ne Awa Ama moom moo ne Mame Ndiaye Savon cagala lu ne la doon def Fanta Mboup ne ma dégg ñu ne Fanta Mboup moom moo ne loolu dëgg la Fanta dëggal ko ñu ne sëñ Bada ñu ne Fanta moo ko dëggal gis nga nit booy wax bu nit booy nettali dangay nettali sax nettali bu raisonnable parce que ñoom ñaar dañoo ànd bu rafet ànd bu sincère ki ngay àndal tam Bamba moom ngay amal problème mais Mame Ndiaye Savon dafa nekk nit koo xamante ne moom Fanta Mboup seen diggante ñaar kenn kasa lañ du ñaar kenn mënu dox seen diggante kon buñ bëgg coow li gën a augmenté ñu leen di jaxase ñoom ñaar parce que ñoom ñaar ànd bu baax ànd bu sincère la ñu ànd boo xamante ne nag amul benn hypocrite ànd nawle lañ ànd gor ànd noobul Mame Ndiaye Savon nag leen rek laa koy wax lu gën a ñaaw lu gën a metti nee nañ ko Fanta Mboup dem na ci sëriñ jël bay bu ñuul boo xamante kenn rayagu ko suural la ko pour nga fay pour kenn bañati laa dégg ñu ne Fanta Mboup moo wax loolu moo def loolu Mame Ndiaye Savon ba jël ay audio tegal ko Mame Ndiaye Savon pour bëgg Mame Ndiaye Savon bàyyi Fanta Mboup Mame Ndiaye Savon daan na tey laa gën a bëgg Fanta Mboup allahu akbar kon loolu moo gën a métti jaga nga te teewut jàpp na xaritam teewul war na ne ko carrément war na ne nit ñi yéen la ngeen di wax lépp du dëgg da ngeen di sos parce que ay soskat ngeen loolu la Mame Ndiaye Savon wan Sénégalais yi ne leen li ngeen wax ci Fanta Mboup waxu bëy bi ak waxu yépp déglu naa ko bañ tagal ma audio yi waaye Fanta Mboup tey laa gën a jàpp Fanta Mboup mooy sama xarit awma benn xarit Fanta Mboup ay sama xarit kon loolu moo gën a tar te moo gën a metti te Mame Ndiaye Savon da ko absaté kon bu mu nangu kenn di ko jaxaseeg Fanta Mboup Fanta Mboup tam bu mu nangu kenn di ko jaxaseeg Mame Ndiaye Savon parce que ñoom ñaar ay xarit lan Fanta Mboup du wax katu lu ñaaw du def katu lu ñaaw parce que dafa ragal sax nag suy tell nii rajax sax ay daf may retaan ay retaan la may def li naan njaay meeg ambiance bi ak internet bi rek moo ko bëgg a def nii sax ndeysaan muy rëjëlee ji mais amul problème moom Fanta Mboup dof la dafa sedd amul benn problème àddina kon bu ñu nangu seen diggante kenn di ci dugg ndax nit ñi ñaar ñu ànd la ñuy bañ ñoom donte sax duñu seetanteeg lu tout le temps parce que ku ci nekk yaa ngi sa ruq ku ci nekk yaa ngi sa bagage di liggéey kon am na yenn yoo xamante ne nii buñ nangu kenn di ko dugal seen diggante diw rayal na la bëy bu ñuul bëy Bamba bëy nga xam ne foo toll day welwali loolu kay mooy bul waxati loolu kay mooy fayal voilà kan moo wax loolu ñu ne Fanta Mboup moo ko waxal Mame Ndiaye Savon te loolu du dëgg ay fen la loolu moo gën a ñaaw jaga nga Fanta Mame Ndiaye Savon Fanta Mboup ci liggéey la ko ñëpp xamee maam Fanta Mboup ba ma koy xam mu may xam bëgg ma estime ma di ma profil WhatsApp di ma estati fu mu toll booba macha allah loolu yàgg na boobu mu ngi liggéey kay Adel Cissé sama doom ju moom Fanta Mboup loolu yàgg na loolu kon doxul ci lu ñàkk fayda Mame Ndiaye Savon ku ko xam ci liggéey la ko xamee ak sëy dëgg la kenn dégg ko ci caga kenn dégg ko ci lu ñaaw ba pare baatu caga bi ñuy wax tout le temps ñoom dañoo mënul bàyyi loolu mais Sénégal loolu moo fi am ah caga bi dëmm ñoom waxu caga ak waxu ay góor yi dañ ko mënul bàyyi te liggéey seen liggéey mais Sénégal looloo fi am ah ñu liggéey seen liggéey focus ci ñuy def ñoom ñu ngi liggéey dañu bàyyi ay wax yoo xamante ne nii day yàq seen diggante buñ ko nangu waxatuma dara ñuy nangu ay góor yoo xamante ne nekkuñu Sénégal nekkaanuñu Sénégal buñ bëggee lu wóor ak lu leer ñoom lañ koy waxanteel
duñu liggéey fokk ci si li ñuy def cat seexlu leen xel yi bàyyi leen fi ndax ku ci nekk dangaa am yaay ju baax am bàyyi bu baax am mbokk yu baax bokk fu baax weeru koor bii sagg nday saaga nday dagg nday saaga nday ci weeru koor bii man de wur na Sëriñ Bamba Mbàkke weeru kooru ren bii wax dëgg yàlla rek ub na sama bopp bi man massa Mbàkke Sëriñ Tuubaa Mbàkke saaga nday yoo xamante ne kenn xamul saaga nday yi rek yu ni mu ñaawee sa dafa ëpp baa du mosoo dund koor gi ni mel non man kay koor gi mosuma dund koor gu mel nii laa ilaha illallah seydina muhammad rasulullah alayhi salaatu wa saaga yi metti na saaga yi tar na te saaga yi taxul nga am tur saaga yi taxul kenn bëgg la xanaa nag ñi ngi naan kii nag moo ñàkk kersa Bamba tamit weeru koor lañ nekk nañ suuraale weeru koor lañ nekk waxalante ne ñaaw ne ku toog rek ba wax war a fay rek ñu ji sulliwaat beneen wax boo xamante amul sens pour lan ci ñuy ànd waaw léegi révélation yi yëpp sëñ Bada moo ko sëñ Bada moom moo si kan moom mooy góor mbootaay bi wala mu demee noonu sëñ Bada fi lay liggéeyee de kenn du ko fi waxal dara de fii lay liggéey déet sëñ Bada mooy kan moo bokk si kaa bi dañ koy kaa fii lay liggéey ci kaa bi la bokk maam dangaa ragal sëñ Bada lii ragal wase man dama ragal kenn yàlla laa ragal waaw léegi tax ngay doo wax si sëñ Bada du ma ci wax non mais waxal li mu moom mi gis audio bi daal te yor audio bi na ko jénne sëñ Bada mooy kan ndax lii day jaxasee xol mais audio bi daal Bamba li ma bëgg mooy bu ko maam bu dee audio la dëgg la bu dee dëgg la bu dee dëgg la ndax man Bada gëmuma daa ko génne audio bu dee dëgg la maam Fanta boobu dafa dëggal ne dane maam Njaay caga la maam Njaay loolu bul ko faale parce que waxu caga bi caga laa loolu buñ ci tontu dëgg la de suulal nañ ma nangam moo gën a métti defal nañ ma nangam moo gën a métti mais loolu siiwul de yow sama kër lañ ñëwoon bañ jógee ci sëriñ ba dama daa laa toggoon ci lañ añ moo diw ak diw looloo gën a rëy loolu dégg nga taf maam Njaay Savon da koo dégg xam ne ay waxi fen la faalewu leen muy continuer àndam ak Fanta kon du waxi ko caga bu ko déggee ba mu leer ko sax bu mu ko tegal benn sénégalais mu koy dégg man lii laa wax moom bu muy suul bëy daa doon def bëy bu xees maam ñu loolu du dëgg loolu du dëgg dañuy jaxase rek dafa waroon def bëy bu xees jaxase rek boobu fekk na moom ki sosal loolu Fanta bu dafa am ak Fanta bu problème mu bëgg maam Njaay bàyyi Fanta bu moo tax moo ko wax jooju ok daal ñii ñaar ñoo lëmbe réew mi maam Njaay Savon maam Njaay Savon Fanta bu lañ bëggul seen ànd moom xanaa jaay te ñoom buñu nangu kenn di yàq seen ànd moom xanaa du savon rek lay jaay kan maam Njaay maam Njaay lu baax ci jigéen rek moo koy jaay savon lay jaay wala lan déggoo ma ne la lu baax ci jigéen moo koy jaay Fanta Mbuub lu baax ci jigéen da koy jaay lu gën ci jigéen waxatuma dara nag datt yu wóor yépp nag Fanta Mbuub a ko yor moo yor natt yi coow lee bari rek waaye ku natt ku nekk dangay xaar moom kañ la jógee Siin sax bay xuloo yàgg na kañ la ñëw conteneur am jeex na ba day utiwaat waaw d'accord léegi après tout ñoom génn nañ tontu ci wala maam Ndiaye génn na tontu ci wala ñoom instant yi nii tontu dogu ñu ci ay dënn yu tàng moom laa fi gisagul léegi sëñ Bada maam Ndiaye fi ne nii xolam tàng na fi ne nii waaw parce que mu ngi nee na ko carrément sëñ Bada audio yi di nga ko jénne Bada est-ce di nga jénne audio yi est-ce que day tooñ waatal na ko ci sëñ Fallou ne ko sëñ Bada di nga bàyyi woon naa la àdduna ak alaxira mais tey di nga jénne audio yi parce que Bada nee na yor na audio yi moom sëñ Bada nee na yor na audio yi fii Bada mi Bada nag génn audio yi nag moom it sëñ Bada dee la néeg bu ne lay nuyoo nee na jot na audio yi Bada génneel audio yi te audio yi jarut a jénne fi mu ne mooy yeewi maam Ndiaye boo gisee audio yi bul wax ndax li weesoo gën a tar yow pour yow audio am te dangaa téye sa xarit pour yow audio yi am na fii lu ne am na fi de ku wéet jëw moom Bada day tooñ rek da doon divertir ci koor gi rek ku wéet jëw lu ne am na ci réew mi ku wéet jëw waaye bul nangu kenn ku yàq sa diggante sa nit ma ne damaa yaakaar ne Bada da doon divertir ci koor gi rek waaye yow gis ma coow li bàyyi na Bada daa mën a sóob day tooñ rek mën na kaf ak ñoom daal mais daal en tout cas Bada day audio yi bu mu ko tooñ génn amul audio moom weeru koor wi moom ñëw fee génn ay audio yoo xam ne waaye weeru koor bi kat audio yi gën a tuuti saaga nday yi nag bu dee yor nay audio saaga nday ci weeru koor bi nag passé bañ fa suñ président man daf leen ni astafurlaa xam naa ñëpp war nañ koo maasandoo di ko def parce que nag dañoo nekk ci weeru koor nekk weer wu sell boo xamante ne nii dañ ñaan yàlla tere nit guddi yi duñ jóg ñu bon yi duñu jóg yàlla rek moom mooy jóg léegi nag yàlla muy jóg di ñu xool nag ñu war koo mën a jaamu ñu bëgg a nekk ci weeram bii di dagg saaga nday ba kañ ak a kaawante ak di kaa ak di jënd yu ñaaw ba kañ ay leen kaa en tout cas maam ni ma ko déggee xol bi tàng na trop waaw vraiment maam Ndiaye Savon ni ma ko déggee gaynde la nag jërëjëf en tout cas daal asgar bu jàppee den na lem na dew ba Momo Dieng moom amul ku ko tontul ci coow li am na ku ko tontul de am na ku ma gis mu ne Momo Dieng xamul sax
xuma kan ndeysaan du ko xam parce que dafa yor soxnaam mais yoonam nekku ci ku yor soxnaam ñu koy dugal ci yooyu ci ñàkk fayda du ko xam te bu doon maay moom du ma ko xam ba may dee yow léegi loo bëgg a wax foofu yow léegi du ko xam parce que dafa yor jabaram toog na di ko sëyal normalement waaw léegi kan moo amul soxna moom ba ñu dugal ko déedéet man du ma nangu ma ne yow amoo jëkkër yaroo soxna nga yàq sama sëy du ma ko nangu moom moo jee amal ful la yow miy jéeg bi nag nga nekk jabaram di sëy bu la jéeg jële ci kër man jéeg du ma jële ci kër damay doy rek bàyyi moom moo luñ ko waxal moom ci wax ji damay man du ma toog jéeg di ma jële ci kër damay doyal bàyyi waaw moom nuñ ko dugalee ci kaa bi la nuñ ko dugalee ci kaa yi nee nañ gelam gelam waa gelu moom moo jee waa waaw moom la kii yóbbu ci sëriñ xaw ma pour fi yéeg léegi laa daal kan moo ko mais loolu daal kan ko yóbbu ci sëriñ kan la kan dawut yaramu jigéen gu am fu laaj nga fi bëgg a nekk